am yow Jules Diène yow leen taxaw nii booy naa da ngeen seetlu ko. waaw mu demee noonu. yow yaa ngi fi mu demee seetlu dama seetlu dama seetlu man dama wax ne pël la war nga wax ne ay seetlu yu xaw ma seetlu day tàngal day waaw ba yett la wala law bi juróom. waaw ba yett law ba kuus loolu man ay def saa yu wala sa waay lu muy liggéey ba koy defaral lu mu ci yéeg non non kii lu muy yéeg jàmm xaaj bu ne ko man ci yéeg waaw na dal jàmm rek ma dalal ko sa waay man la borom benn ñaar ñett bi xam nga mu baax benn ñaar ñett da waxoon naa ko bii passé boobu ak suul ak loolu da boobu xaaw ko fekkee man la du ma xaar waaw yow yaa ngi toog di wax rek. damay wax taxaw yaakaar xale laa ama damay wax xale laa bis boo taxawee xale bu ndaw laa ama da ngay jokkale dégg nga la xale bu ndaw laa damay wax ama yow amoo sax victoire yi benn mbëkk nga am daw génn yow amoo victoire 4 victoire laa tegale yow war nga sax jël ndax yow tapet nga damay wax tapet nga du ngay waxee ni waxu tapet ngay wax waxam ma laa waxam bu ma laa tapet nga yow da ngay boole fii si dina mo xamee laalu billahi wallahi wa taala kii bu ko nee girdi mu xam ne doole xale doole ma bokk fii nga ko waxee léegi kii maa ko mun fu xool sunu kanam yi kii kanam français la yor kanamu français la yor man yóbbu laa dëgg kii si digga bay nekk waaye yow doo ma bàyyi da ngay sàkk doo loo rek tàppen nga tàppen nga bu naa laa dëkk bu ndox mi taaye boo laa dëkk déggoo ma de lépp bu naa bu ndox mi taaye boo laa dëkk géej waaye yow ba ma xoolee si histoire yow maa dañuy jixaat ba ma xoolee si histoire maa dañuy jixaat naa la wax booy ne combat yow daa yomb maa ngi yow dañuy jixaat dama lay dóor nga daanu yow da ngay gis ku yow boo taxaw nga dóor la nga daanu kanam tàppen nga yor billahi wallahi si dina mu xam ne kanam tàppen la yor billahi wallahi taala maa la mën fuuf da nga fi duwoo ko yow amoo fi taxaw xeexam ma amoo fi duwoo est-ce que combat bi dina am xeex. kii day taxaw xeexam kii damay bëre moom ma taxaw xeexam ma kii damay rey nag mbaa dafa daan combat yi passe booy ne daa yomb te sa waa ji sax kii mooy gën a yomb booyoonu bu ma booy yi nii booy metti laa soxla bu gën a diis li nga bu gën a dëgër saa laa soxla waaw ñoom la kii daa war a dem toog si tànk yi liggéey tànk yi mu dëgër kii loolu la war a def xam naa bu jëlee sama góor tànk yi day damm te bëgguma loolu maa bëgg doon jugal ma fekkal na dem rooti kii na rooti di léegi ci suuf na rooti nga taxaw jàkkaarloo waaw non bàyyi arbitre bi prix man ñaata la sax kii benn combat la combat boobu rek a mbëkk ñu jox ko victoire buy meli 4 combat la am 4 victoire te fu ma toog laa di toog kii day nekk ci tijo bi di saaw kii daa war a wàcc saaw kii lay saaw boobu day saaw kii ba pare day sama vidéo di ko digg tojab di ko sa bopp bëri yow damay jël sama vidéo sama téléphone di nga jël kii day saaw rek mooy kii day saaw loolu laaj américain yi xam nga loolu kii day saaw rek waaye kii dégg nga wax kii tapet la kii tapet la te combat maa yow suñu combat maa yow daa war a métti daa war a métti Fallou Ndiaye moo fay te Fallou Ndiaye chaque jour mu toog mu dëgg ma combat kii maa moom suñu combat daa war a jixaat maa moom lu ñu bàyyi kii maam seera Fall lu ma kii lu ma nam ci moom mën na ma ci yow du ma taxaw yow su ko jëm na la billahi wallahi wa ta'ala nga rey ma foofu nga bëgg ma jàmm ama loolu day sedd du ma la reyee suude la day sedd rek dama lay dibi nga naan ay la rey naa rek suude kii tapel la kii xam kii yow laa ko soxlawul seen jaari laa ko soxlawul sa sikkim bi laa ko soxlawul laa ko xale la soxla dama am doole dama am doole wax ma ko yàlla bind ko ma rek mbir xeet ma xool yàlla bu le ta mu sikkim bu garaay non sa sikkim bee ñaaw kay ade moo ñaaw sa sikkim daa ñaaw sikkim daa ko yor sikkim bi koo gis ci loolu laa ko yow da sa tawi ngay dafa ñu xamé ñu tapel la du ma ñëw fi parce que dama yor may deewoo damay deewoo xanaa dama ko man parce que si maa ko xam ne maa yor yàqal bi man ñu yàbee ko mo loolu may yàlla yaakaar ngor wakam almadi ñoom waaw yow fu ñu ko benn am 4 combat benn 3 defal nga benn victoire yow yow bu la yaakaaree nga tas seen yaakaar nga tas seen yaakaar rek si jàng wax nga toog damay tas seen yaakaar jàng wax nga toog tas yaakaar damay def jàng wax nga mën kii nan la may xewee ay wal kii daa xuma bëre kii maa ëpp doole ëpp ma fi daa xuma bëre ëpp ma doole ëpp ma fi parce que alxuraan bu bi jéem a digal mu ci musul am yow kay tax doole ëpp ma fi kii da léegi xam nga mën ba da ngay wane ñaar combat la bëri musul wane mën bëri kii musul wane mën bëri sama combat wala def tapé la benn ñaar ñett bi da ngay romb te waxoon naa la ko fii booy mu di ko fay xaar loolu damaa mais damaa def sama koñ booy di gàtt loolu te kii maa bu mu xaar fi loolu benn ñaar ñett bi nga xaar na nga xaar bu ne tànn adversaire ñaara nga toog bëre ñaara nga toog bëre ñaara nga toog bëre yow ñaara
atam bee lay sa lamba. yow ay at nga koy bëriwoo ay at nga koy bëriwoo. maa la ci génnee. maa la ci génnee maa ñëw jël la. xam nga daal man nga war a yombal yoon ma jël la ci. li ko gën a yokk loolu laa la jëlee. yow mi di woo nag waa commencé. kii daa amul problème bi seet ndax ñëpp dañ naan mag la. ma ne kaa doo ci làmb di nit fànn. ma ne kon bàyyi ma xam naa fi nga dëgg yow bu su da ngay wax nii rek. di moom la yow xool bi wax maa jox la maa jox la bàyyi waxu mbër maa jox la signature kii kanam ngaa ko yow te bëri na bi kanam ngaa ko yow man loolu gën a mooy signature benn bu dul yaa kanam ngaa ko ànd naa sa gars yi moo romb la xëcc la su ma doonoon ragal du ma la xëcc parce que alxuraanu karim dégg nga ma kon war ngaa xam ndax man ragal laa dama ragal dañ daje arène nationale ngay dem maa la oo xëcc la ñëw taxaw ak yow sa gars yi ñëw ama wane yu fi xof ma fonto woon dinaa daje yow wala lan mel man ragal la wala ma la ñoom nga dem ba jëriñ ndax mbooloo yow maa yow bu ñu ñëw kon ragal déw maa yow dañuy bëree mais ay cadre hors lamb loolu moom maa yow jamono ci loolu ci benn loolu ma ne déglu ma rek maa yow boo déggee ñuy wax ni benn ñaar ñett lamb jël ma daal mais buñ parce que alxuraan buñ dajee si lamb buñ dajee si gi buñ dajee si loolu gars yi doon dépassé loolu mooy estar lañ mbëri estar lañ lii lañ xam ñoo sax naaj loolu lañ xam mbëri estar lañ ndax ay buñ dajee si bi buñ dajee si bi yow daal loolu maa bëgg xam nga li ngay wone moo nekk si yow loolu la bëgg a xamal yow yow soo la dawee man su koy wone benn non may ma loolu parce que la dawee su ma lañ bàyyi doon xam ne ab ragal lañ ñu ñooy noonu ay jàmbaar ay jàmbaar war a ñëw seen gën ma di waaw dugg si diini du xool ñu am mais foofu ay mbër bi daje naa moom fii loolu amul benn njëriñ loolu taatee mbër bi noonu la fi def wala nga def ko da ngay di taaree ñaar ñëpp loolu amul njëriñ maa yow ci biir géew bi la te bu fa nekkee di nga xam lépp dëgg la. joxal keneen bi mu wax di woo waa Mounas kon mu dëkk Mounas booy maa ngi baax boobu bu baax a baax si kër Ziltiène bi gis naa liggéey bi te bi yoon sax billahi wallahi wa taala ñaari mbër yi boobu mu yóbbale ma dara si làmb ji yàlla waxal ñaari mbër yi bëgg ma yóbbale ma dara na ngeen ñëw duy làmb ji ma fees dell ma duma sa waay daan ko di woo Fuuta Kosam Fuuta man Seera sama papa Seera la liggéey man booy man waaw doomu Seera laa xaw may tàppe rek yow noonu di woo sama papa bu baax a baax maa koy woo di woo Talla meeru Seera Talla maa ngi koy woo bu baax a baax a baax di woo Baydi Ba di woo Andaw Ndiaye maa ngi koy woo bu baax a baax day jàpp samay combat maa ngi leen di woo bu baax di woo Baydi Ba maa ngi lay woo si combat bi nga ñëw jàpp ci nag yoon cee war a ñëw jàpp ci quoi affaire dafa métti di woo booy na sama booy fan si club bi di woo sama di nuyu sama booy ma àndal suuf ñoom Amadou ñoom Lamine ñoom Demba ñoom Ahmed Papa mooy jiite maa koy woo léegi maa ngi koy woo mu jàpp ci combat bu baax a baax yaa ngi si jàpp di woo jëkkëram Madji sama nongoo sama doom day yow nee naa la jàpp ci yow rek yow waaw da ngay am jàmm sa incha allah mooy loolu waaw ñu ngi woo waa Yoff de mu ko defee Ngor Wakaam Yoff Almadi Tarawo ñu leen woo ñoom ñëpp te xam naa bu soobee yàlla ñoom ñëpp ay génn ñu ngi leen ñaari ndam saa dégg si da gars yi si coin la ñu laaj te dañ koy indi bu soobee yàlla maa ngi oo Moussa la maire Baye Sidi maa ngi koy woo si combat bu baax a baax maa ngi woo suma grand tos maa ngi koy woo bu baax a baax ak suma président fan si kanam fekk laa maa ngi koy woo bu baax maa ngi ñaan si ñoom yu sugee maa ngi lay woo pour si biir pour nga jàpp si bu baax a baax yàgg nañoo gis ni ñuy taxawoo ñu ngi lay woo si combat bi gën see jàpp di gërëm suma booy ñu ngi sonn si man maa leen di gërëm di gërëm suma ñaari wàññi amul ñu dul ñoom maa leen di gërëm bu baax a baax di gërëm ñu ma tax lu bëri soo gëm di gërëm suma gars yi nekk foofu maa ngi wax yéen ñëpp maa leen di gërëm parce que yéen ñëpp maa leen di gërëm combat bi yaa ngi si yàlla di wax jàmm maa ngi woo borom daaru Abdoulaye Aziz maa ngi koy woo di woo laay Balde borom Pikine maa ngi koy woo bu baax a baax di woo nag sama mbokk loo ba yëpp képp kuy yett kuy defar course man defar course laa man maa métier li laay liggéeyee waaw kay di ci woo ñëpp nag ñëpp am métier Wala
borom course yow nga la ragal nga naan ay borom course dama la faale nga naan ay borom course waaw damay jàppale bu baax a baax. papa ma la sama ménageur. baax a baax a baax. jàppale ma rek jàppale ma rek jàppale ma rek ngir yàlla aussi dafa am benn gars yi. wax nga ma jàpp rek taxaw taxaw saa biir nga xool. maa ngi leen di nuyu yàlla suuf laay man loolu nuyu naa ñëpp. nuyu sama ménageur ma daal. ma daal lu ma bëgg na chaque jour damay jàppale. koo xam ne day yéeg na xaalisam dina defal kooku mënoo kaa fay damay jàppale baax a baax.